juroom ñaari sebre yonn te ci kaw suuf jaamuna fa yàlla ay ay junney at dana bëgk léegi aljan na ñeen fukki junney at service yépp jaar na ci waaye nag ba mu xamee ba mu gisee ba ba mu bane moom moom leer nañ ko dafay rek yàlla daal di ne ko daal di dàq ko mu ne ko doomu aadama bii nga xam ne am aadama ñi nga xam ne moo tax su ma liggéey boobu yàqu ma itam danaa leen gàllankoor su ma la aatee na umin bay ne di umin xel fii wan ay maa ni waan simaal yi wallaahi su fekkee ne may nga ma gudd may nga ma dale ma itam danaa fay ci moom danaa leen ñëwee ndeyjoor ñëwee leen càmmooy ñëwee leen xarfu ñëwee leen penku bàyyi mu ne ba muy wax bunti nga xam ne ci lay jaxjaxal doomu aadama fàtte na ci kaw ak ci suuf moo tax waxtu xamee ne jaam baa ngi sujjoot ci boromam waxtu su sujjoote ci lay gën a jege borom ndax foofa iblis mu seytaane mënu faa jeg jaar rek day waxtu ñaan yàlla itam damay tàllal ay loxam ci kaw du caage ne yàlla nga ca kaw waaye foofa moom seytaane mënu faa jaxjaxal rek day ba loolu amee nag yàlla daal di bind aadama nag daal di boyal ko ci kaw suuf ñu mën a xam ne bind ceen saa su mujj sa mu def xawaa mi nga xam ne moom mooy jabaram may ko ko ba léeg ba loolu amee nag ñu nekk leer gi nga xam ne moom moo tax ñu bind aadama ñu bind lépp yàlla bind lépp lu muy def muy leer googu nga xam ne mooy cosaane mooy cosaane bàyyi mooy leer yonente yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ñu def ko ci aadama def ko ci ndigam suy dox rek malaaka yi topp ko di sàpp di ko topp ci kawam mu ne yow suma borom mi naa koo ni nga xam ne ñi ma topp waxtu la leeram ci sàppe si ma gannaaw lu tax mu ne ko leer gi nga xam ne moo tax ma bind la moo tax ma bind lépp lu ma bind ci kaw suuf mooy yonente yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moo nekk sa ndigg li moom la ñuy xeeñ bi ci yow mu ne ko waaye nañ ma ko defal ci suba kanam ndax ma itam ma jàkkaarloog moom booba la ko defal nag mu ne defal ko ci baaraamam sànnikaayam bii moo tax weer yi nga xam ne ci lañ dénkoon xaqiqatu mohammadiyee booba bàyyi mu ne doomu aadama ca cosaane dafa meloon ni doj soo demee ci musée yi sax da nga gis jamono joo xam ne dañuy wax ne jamonoy xeer yi muy asr hajar yi nit ki dafa meloon ni xeer waaye gannaaw gis ak soppeeku yépp soppeeku na waaye wee moom ma nga dëgër fa mu dëgëroo nag na xaqiqatu mohammadiyee ba fa nekkoon bàyyi mu ne am na xusuus yee ndax su fekkee ne seytaane not na la lépp ba ak ree ba nga xam ne mënoo téye sa bopp waxtu woo xoolee sa we rek ree ji dana arrêté ndax weeku yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko nekkoon ca mu ne ko nag moom nag am na ñeenti saaba yoo xam ne duñ tàggoog moom mu jël leer ak Aboubacar daf ko ci baaraam mi nga xam ne mu topp ci baaraami sànnikaay bi daf leer ak Omar ibn Khattab ci baaraam nga xam ne mooy bu gudd wi daf leer ak Ousmane ibn Affan ci baaraam bi nga xam ne mu nekk mu dend ak baaraam sànqañ bi daf baaraam leer ak Seydina Ali ibn Abi Talib moom itam mu def ko ci baaraam bi nga xam ne mooy baaraam sànqañ mu ne ko ñooñu mënuñoo tàggoo moom moo tax bii rek bi sallallahu alayhi wa sallam dëddoo ñoo ñooy xulafaa wala rabaata ñoo xam ne ñoo doon diine lislaam ñoo ko tàllal ba nga xam ne soo xaajee àddina bi ñetti xaaj ci jamono Omar ibn Khattab ñoo ñëpp moom lislaam àggoon na fa war a day ba loolu amee nag aadama ñu may ko xawaa mi nga xam ne moom mooy jabaram mu nekk ak moom booba nag dañuy jur par ay doom rek ñe par seex waxtu nekk góor ak jigéen waaye booba li taxaw taxawaaye askan dañuy jël góor seex góor gi ci seex bii may ko jigéen ci seex bee waaye aadama jógul ci kaw suuf lu may am na téeméeri junne yoo xam ne diggante ay doom ak ay sët nag leer ga nag daal di toxu nag ca siisamee xëy mu mooy caatam mu gis nag malaaka yi toppatuñ ko ba mu ca ba mu tawatalee boromam mu ne ko leer googu nga xam ne moo nekkoon ci yow moo tax ma bind la dem na ci siisa ba mu demee ca moom ne ko man kat damaa jaayaan doonoo suma borom ne leer gi nga xam ne mooy leer ak yonente yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nga xëy moo tax nga tax ñu bind ñu ñoog lépp lu nekk ekki ko suuf duñ ko def ci benn xorom boo xam ne du sëy bu dagat moo tax Ibn Abbas ne tànn bindeel na yonente juróomi téeméeri ndey ak juróomi téeméeri bàyyi yoo xam ne kenn mooyu ci du sëy bu dagaru nekku ci moom moo tax mu ne man maay kuñ tànn ci leen ma ci luñ tànn muy tànn mu ne maay sangi doomu aadama waaye loolu suma titër sima titër mooy jaam gi nga xam ne danaa ko jaam yàlla rek day moom bàyyi mu ne ma firi ko mu ne waxtu woon xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci biir mbindaa koo ni su boobaa moom mooy seen sang waaye nag su demee ca pay bi yàlla ba foofu moom jaam rek la ko fa yàlla tuddee moo tax ñetti maqaama yi gën a kowee ci nga xam ne ci la ko yàlla tudd moom ci la ko yàlla may gën a may yooyu yëpp jaam bi lañ ko tuddee moo tax mais waxtu nga xam ne ma ngay oote jëm ci boromam wa innahu la maa xama abdullah yadu ak ba nga xamee ne ma ngay dañaan jëm ci boromam subhanallahi asra bi abdi foofu itam jaam nañ ko tuddee alhamdulilah alladi anzala ala abdi lkitaba
bi am plan di wacc ci mom itam jam nañ ko tuddé fofa motax ma ngi fatlikou firi alquran bo xamné suñu serigne moulana alhadji abdullah danako wax danako ri muné ko moulana cheikh ibrahim da wax né muhammadun umdati muhammadun wazari ana tufailu ibn musama muné yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moy sama sang mom moy suma yakar suma itom lepp rakute muné koy wayé bokko jéw sama bayam la tudé muné ko man na jëk tudé bayam man na jëk tudé yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ndax ñetti maqama yi gëna ko ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam fofu abdou lañ ko tudé ak lay bofu mom itam mo abdullah la tudé ak motax bay tudéwul xari tudéwul dom tudéwul ki waye mbolem ay ñebotam dafa leen tudé yaronte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam muy talabukum wa antum bil ghaibi awliya allah ñaan na leen te ñëk seen ak am ngeen nek ay walu yalla ba ma leen yalla maye nak ma delo leen jukko yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ma jox leen adiyé kep ku yoon ashhadu la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah amu leen droit tan am talo lolu mo tax sayyid ali mi nga xamne sa tabara wa sa tab sayyid ali sisala momi ak mustafa mi nga xamne domi bay bay mi nga xamne mom mom moy magam pey bi nga xamne bay mom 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 legui la sayyid ali don netli ci ñu xamne ñoo ñu ko xam yalla ñu ñu ko and ak bay ci ba commencement fay dama koku moy mu taw mom mujur mustafa mi nga xamne ñom ñepp ay mustafa lañ tudd ñom ñepp ay yaronte yalla muhammad lañ tudd ba lolu amé nak motax tour yi nga xamne motax biñ oté oté bi nga xamne oté bi yaronte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ki nga joggé ba dubai ki nga joggé ba italy ki nga joggé espagne ñom ñepp man kon ñi ngi sant yalla bi nga xamé né mission bo nga xamne mom lañu bayé ak mami santone ñem ci aw ba légui rek ba lolu amé nak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam adama mi nga xamne moy ki si leer nga taxu ci sisa ba leer nga ko taxu ci sisa nak sisa mom itam ci maam yaronte bi sallallahu alayhi wasallam motax ñu naan ko wax ne sa askan wi day askan ak askan ak askan ngirel la moy muhammad ibn abdullah ibn abd al-muttalib ibn hashim ibn abd al-manaf ibn qusay ibn kilab ibn murata ibn kam ibn lohid demet mom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo koy tag ay maam koy koy konté ay maam liko dalé ci abdullah nga xamé moko jur ak amilatu ba ci mune ñoo ñi konté ba ci adnam mom lool nangu nako waye liko dalé ci adnam nak ba ci yaronte yalla ibrahim wala ba ci bata adam lool mom amna ñoo xamé dugal nañ ko ci mom la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da wax né kazaban nasauna mune askan kari namna képp koo xamé da ngay tag ma da ngay wax maam yaronte bi li nga xamé mo dalé ci baayam ba ci adnan mom lu yaronte bi nangou nako waye li ci sa dugal nañ ko waye li or moy mom sati yaronte yalla ibrahim la sati yaronte yalla ibrahim mo ci ismaïl ak isaac ak isaac mo ma bolem bi arami sati si sa le sati il sa sati yaronte yalla ibrahim sati idris la sati yaronte yalla nuhun la ndax mom itam moy adama ñaaral mi nga xamné ba yalla jele suufam si ko xamne ñaan goga mo xamne rabbi la tazal ala ardi min al kafirin dayar ba yalla li lu ko lepp lo xamne gamu ñoon yalla re day mom mom ak ñam ñam rek ñoo ci sooy ta sooy bobu la mi sooy motax sooy deug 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 moy sa moy sawé ci gam yalla mom yaronte bobu sallallahu alayhi wasallam yaronte yalla ibrahim yaronte yalla noon fekk nak dafa wote ci ay mboro jinnay ad yo xey manki la juroom fukk ñu bañ taxlu ku dem bay magal sax jidde sax ñewon ne ko gis nga gor gis nga ke lu mu yag ek ko top mom itam mu ñaan leen yalla yalla ne ko do defar gal ñu rek ñu gëna gëm ne dof na dekk bo xamne amul geej nga difa defar gal ñu la ñom ñepp ñuy rex di gi ngex ngex yi bam defé lolu ba pay nak yalla digal ne ko yow ak kep ko xamne an na yoro dana dana sowe bam paré nak mu dajale ay saabam yi xey top lañ ko ak li nga xamne moy jur gi nga xamé nek na bu na mu jël ci père dal def ko ci gaal goga taw bi ndox mi commencé na di balé souf di balé ko doye domum gi nga xamé moy kanaan ak jabaram ñom bokkuñ ja mu dal di neew yalla ya ma digon ne dag ma soye ma suma ñagn mu ne ko innahu laysa min alika innahu amalun ghayru salih fek def na ko yaw mu ne ko la asima al yawm min amri llahi illa man rahima mu ne ko sa awi ila jabarin yasimuni min al ma'i kay ñew dugg ci gaal gi doom la koy wax ak ñaram
ne ko tay kenn man du sooy mu ne ko ma ngi dem ci ko man dañ waaw mu ne ko tay kenn du sooy waye nak gannaaw mu tawatal borom borom mom ne ko boku du sooy dom ci dom ak baye man nañu baña and man ndax man nañu bok dom ak dom naaw ni baye am ñew waye deug deug talibé ak deug deug sey ñom fu ñom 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 duñ tago motax wa ko noon ak ñoo ko ci imam yaronbi sallallahu alayhi wasallam ba loolu amé nak yaronbi bobu ba nga xamé né yalla dañu diku tan ay ndey ak ay bay ba ci abdullah mi nga xamé mom moko juro ak mi nga xamné moy doomi abdul mutalib bi nga xamé né ñek dëkk ci imam yaronbi sallallahu alayhi wasallam ci makka koku moy yaronbi yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam mam bi nga xamé mom moy abdul mutalib Qusay ibn Kilab moy sen ciosani bu ñu xamne mom moy jur ci mbokk yeen di nga xay ñu ñëk dëkk Makka fekk fukki gi rek ñaar yo xay ñom ñëpp yeman lañ dëggol alquran nga net li yeman dëkk bo xamne dafa amon development dëkk bu tuddu sama dañu amon sen barrage bo xamne dañuy dëj ci ndox mi di nga xamne dañuy bay noor ak nawet waye ba ñu toba bam toje ci sen ko ci lañ tasaro ci lañ jaaram jaare mboro mu tassaro do ñu and rek ñu tassaro ñu ba mini wax peñ jëm sama ko say ibn kiram mu imam yaron bi sallallahu alayhi wasallam kay fa la dekkon mu dal li pot doom ji nga xamne mu nga dawe ak mom yaman ba ñew makka turum wi sax mi ngi jore ci say gi fi sori bam ñewé ba makka na mu ndam mu tok fa bam fa toge ab di nak bur ba nga xamé mo doon buri makka mu ne kuy ñew ma jaay ko kaaba gi bobu makka kaaba gi rek mo ci am solo mu ne kuy ñew ma jaay ko kaaba gi ci ba mbusam sangara ñoom yaram nak suñu xasse signé daal lu ñu jëtelu gannaaw mu ne ko man mu dal di signé ko ko mu dal di jaay ko ko bam démé ba ci ci bëgg ci agé ni ñepp séré ko ne ko yow ya ko bind mu dal di bay né yalla nga préparé do nak ko moy mami ñëtel bu yoonu yalla mohammed sallallahu alayhi wasallam bu dëkk makka ba nga xamé né non mam ci amna ñent doom abdou shams ak abdou dar ak nawfal ak abdul manaf mu sédelé len sëriñ ci xé ñum ñu nekk ci kaaba ga kaba gi mom naka jek mi ngi fi ci ko mom mok su ñu and ndax tabax ba fa nek nek muy ci kaba gi mom malaka ye ko tabax adama ci bopam sax aj na ñeen fukki yoon ñoy lu doon war ñu ne adama ben gawar atunu ko won daf daan doxé ye man ba ñew makka waye mom tabax ba nga xaye moy tabax kaba gu ñeek ga fi to kaba gi fi tollu mo tollu malaw la la ci ko suuf rek day sidda fi munta ba lolu amé rek mom adama way dem tabax na tabaxam ñaaral bi gëna bu mala kay tabaxé tabax bu jëk bi si sa ñu tay mo ciata mom itam tabax na tabaxam ñettal bi ba xamé na loolu amna yoonu yalla ibrahim mom itam tabax na ko moy tabaxam ñettal bi nga xamné alquran nang koy netti mok dawam ismaeel aw ko yi yar fo ibrahim qawaid min al bayt wa ismaeel ba pare mu ne rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim yow yalla nga andi fi doom joxane doom ci dekk la wax ay wone jëm ci yalla kay motax yaronte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax ne man may ñaan ak yaronte yalla ismaeel ibrahim ak waye may teel ak yaronte yalla isa mom itam da wax na sayyidin bari ismu ahmadu sayyidin wa mubashiran rasul yaati bari ismu ahmadu ma ngi len di bëggal yalla bu bëgg man yaronte bo xamne yalla mësna ko yoni dana barat dana tako aw ni dem dana wax ne yoonte yalla dana ñew am na yoonte bo xey dana ñew suma gannaaw muhammad lay tuddu ahmadu la tuddu ci kaw hamadu na xedam ñoy hamadu ñoy xedam sant yalla man dess moko fekke won dana jaayante ak mom yalla ma sta yoni ben yoonte lu may jaayante ak mom na so so sax yoonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam sam bisu jeex na nga top ci kaw mom la alquran di netti linjil lañ koy soppi sen té bobu nga xamé mom lañ wax bara khalis moy tu yëru ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam mo ma fa ba lolu amé nak ko say ibn kiyam yo xé moy mam yëru bobu sa moy mami yëru am abdul mutalib yo xé mo jur yëru ci yalla muhammad abdullah mi jur yëru ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ba nga xamé nak ko say mom nak mom ñom dañ ñoon nek di tax ñom
arab yi ñi xawé ñu dëkkon ak mom waxtu wu nek ñuy xéxo muy loss ak xassal dëd du loss mu mëru téel ak mom mom doom yoy nga xamné biñu nekké fofu ñum arab yi dañuy xëccoo ñu ragal ma ngi nangu ci ñom kaaba gi ñu jël mbolem la nga xamné ay fëro la won daf ko ci zamzam sur ko bam suru gannaaw buñ xéxé nak ñu xéx ba yefi tassaro gannaaw ay at yo xamné dem nañ ko abdul mutalib dal di juddu ba abdul mutalib juddu nak mom moy maami moy baye yoonte yalla muhammad do ci baye abdrahim xey moy juri yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ba do amé mu dal di teud ben bis hadif ñewal ko hadif moy kaddu go xey dang koy deg te do gis jëm ja mu ne abdul mutalib sa borom mu ne nga gas zamzam fek zamzam bir ne ba xey tu rek fess mu ne ma ja zamzam fu koy xamé zamzam bo xamné dir na ci tangi mamati mamay fu mako jilé ñe bu mu tedé waxtu tedé rek mu ñewal ko aw tur zamzam na fanwéri tur baye mu ne mag tur yu bari da fay tak tali mag ay li ko tudé moy tamu tumin sitamu sukmin tayba bu waxtu tedé rek moy ko gassal mu ne ko mu ne ñaan boromam motax ñu ne sax ci mbir dañ tax nga ag fa ma jëm bam ñaané borom ne ko yalla nga ma leral li nga xamné ya mako sant rek day mu ne ko zamzam dem ko fekk mu nekk ci digënté ci ci bi baxañ ba ak sen brise ak ke korondo nga xamna lolu dana jafé ñu expliquer ko fi sam di sen bré moy soré gatt li nga xam mu nekk ci biir bi rek day mom lañuy wax sen bré korondo nak moy melantane yu mag yoy nga xam so demé ci all bi gis ñuy dox dem nga ñew mu ne ko da nga fekk korondo nak yoy nekk fofu ak sen brise bu tayere di jël ngastam di ciap ciap ak ñeneen mu abdul mutay mom yow lañ daan wax dañ sangé police lu dal mu ne dama nga zamzam ñu ko xana da nga dof mu ne baye bam ci saxé rek bañ ko léral lu ben bis mu dox ba son rek dal di jël ngastam tok mu gis ben bousé bo xamé dafa joggé ci alba indi aw nagam bam ñëwé ba ak ci nag wa ci su mu tecc xëc ci moñ mu ray ko fa mu ray dal li fess ko baye fa c'est présent ba xañ ba ñëw di ci ciop kër pronom gaangi mu gis ñetti ambe ñetti mandarga yoy bam démé dali sepp sepp gas garam rek dali daj bind bo nga xamné moy bind bo nga xamé mom moy mom moy yoonu ci ibrahima kesso nak day ismaïla kon ba lolu amé nak quraysh na teul ne lu kaw mu né ak mu ngi so borom do sant na na gas zamzam ñe ko lolu du fi am li kay dañ koy def projet yu ñepp yu bokk waye nga mom ko yaak say doom lolu du fi am mu kraal dina ñi dali wérante ci bay bëgg xéxo ñe nañ dem ci sa jaaw bo xamne moy seen attakat ba boba lepp lu ñuy def rek dañuy dem ci gisane kan yi ñe kon nak nañ tay la ñeen fukki yo xamna dañuy dem lu ñu attakat bi dogal rek ñu dem bañ démé ay fan ba ci alal kenn rek mo ndox seen ndox jeex ñu ne xam nga li xew moy ñe mo na ko nek sa gas sa bamel tedd ci ku dé rek ñi dé ak jox sul motax mo gën aw askan yépp dé ci alal bi ti li rabi dé lek ñom ñep ñu ko seen bamel tedd ci abdul mutalib ne li way li jaxal la tedd di xaar de man kay demay nek ci ma nek rek ba ne fek ma ja nañ ma takkal suma gawar ñu takkal ko gelemam ba mu waré rek tank bi daal deug rek ndox genn mu ne ñew leen naan ñu naan ba mandi bañ toge ba kër gi sedd mu ne lu xew ñu rek mu ne leen dañ dem ñu ne ko fan ñu ne xana ci attakat ba ñu ne attakat bi kay ben la kilam may ndox mu sedd mi ci alam kat nga wala may zamzam boyal kenn doot la ko haye ci la defale ni seram su kala so sanak mu ne way yewi sama borom ñak doole rek motax li nga xamne sant nga ko nit ñi dama ko ay di ma ci alal andi ay galu gor wallahi sama may te fukki doom yo xamne su mu mere dañu woor ma dana ci ray kenn jaamo ko yalla diine yu ñëkke dañu def non di ray sa amé ay doom dal ray ci jaamo ko yalla ba mu tok ak diin nak dal fukki doom yi mat mo jur hamzatu mo jur abbas موجور جعفر موجور متيم موجور حارس موجور ابو لهب مي خيار قران كاي تاس موجور القران عبد الله مي خاي موي جاتام تا موي سيرو بدر بام تدي اك صفيتو اك عادكتو بام توغي اب تين نك بام تدي دينا حديث كداني يوتيكو عبد المتل صبر مو ني سني سرك من نام مو ني نان مو تل غا خارمي غات بي غنا سور سي مكه نيونديكو مو راي كو سانخيكو bam tedde ngi fi ñewale ci ko abdul mutalib
sa borom mu na tay na gatt mu ne kon nañ mu wutal nak wi gëna sour ci makka ñu andil ko ko mu ray ko bam doye tedde ñu ne ko sa borom mu na tay na gatt mu ne kon nañ ko andil gëlem gi gëna sour ci makka ñu andil ko ko mu ray ko sédélé ko sa saraxé ko bam tedde xati fi daal ñëwati ko abdou mutalib sa borom mu ne tasna un tay tay na gëlem mu ne ma jaalu upp gëlem mu ray na xar ray na nak ray na gëlem ye ko ya jaante won sa borom no so amé fukk doom ñun kéré kenn mu dal li ñew wala doom yi neel na ha man kat dama jaante won suma borom ne suma amé fukk doom dana ci ray kenn dal li jaamo ko yalla ñu taarex da fay delo ci bopam ndax seen ñom seen mam ñun ti am ibrahim mom itam dafa nis doom rek la bëggoon dem na ba am juroom téméré at ak ñaar fukk amul doom gannaaw gi nak jabaram jojje nga xamné moko may jibeeram ba nga xamne moy saarata mu am ci dom ba ku ne gi deme ba fi di dom di ba fa di beugé dom fukki at ak ñent mu yalla bëgg ko nattu ndax bobu dom rek la bëgg ta na dom joj moy ismaila ak ishaqa yalla ne ko rayal sa dom ji mu téwal ko ne ko mu ne ko ya bunayyi inni ara fil manami inni asbahuka fanzur ma hadha tara e dom sama man kat dama gis ci suma neew so xain so sama borom de ma sant dina la ray muniko ya abati fal ma tumaru sa tajiduni inshallah min sabir e pay sama dafa li la sa borom sant rek dag ma fek may muña kon bam jele samar ba nak ma ngay dem ci jibal asas ci usad ak na nga dafa ngi xay fa lañuy touré sen dere ya wa qafi jibil ne ko gis ne ku nek lañuy bëgg ray moy ma wir di am sallallahu mu la li indi taf mo xamne habil ab qabil ñum ñu doon xex ñum kenn ki moko jotté am bopam ñu jobbo li ñu ko ci aljanna mu nekk fa jibril dal li indi xar mama ne ko sa borom mu ne nga ray xam yu gaay bu ray ismaila ba legi ci la teus ki joge mu tax l'islam bi nga xamé ne dafa ñew jikko yi nga xamé fe ko na fi yo xamé dafa defa do yaq dal ci do ma dama daf koy daf ko fe baye li nga xamé dafa yaq lu la fi dindi mo tax tabaski mo jitu l'islam waye bi l'islam ñe wéel nako rek tay ñun ba lolu amé nak muy motax koku moy imam yi yoonte yalla muhammad moy domi ibrahim di ismail waye bi nga xamé dem nañ ba ci abu domi abdul muttalib mom itam moy len may tam dama jaay to la suma borom suma may ay dom dara ci ray gi ñako dafa li la sa borom wax ñu dal di dem ci atta kat ba bobu ay pant lañuy yel dañuy wantale bi ni ñepp ñepp ku ñu bi ñu bi sa tour dal yi ngal kuñu genn nak bant ba dal ñu lay wala dal ñu yengal bant yi mu dal abdullah mu ne ko da nga joom ndax abdullah mo do xon rene xolam ndax moy leeru yoonte yalla mo sallallahu alayhi wasallam gi ne ko ci mom mu bëgg ko lool ñu dal li defaat mu dal abdullah bam defé yoonu ñu tew nak mu dal li mer dal li nak le maaru ko ma ngay dem mu tam pour yu ko fa ñi len ne sen dara di bam lu mbok quraish quraish ne dal na lu xew ñu abdul muttalib dafa jaayant wala borom ne su amé fukki doom dana jaray kenn jaamoko yalla ñi dedet bo ju adu ju bon suñ ko saane ko amati fukki doom la ko ray moy len man dama jaay ante so mom ñi ko mom ci waay abdullah gën ko ray ñi ko kon nak loy def ñi nañ dem ci atta kat ba bu xaba ba moy len ku ray nit ci luñ koy def ñi luñ koy jotté ñi fukki gelam mu ne kon nak da ngeen di tek alay bi bant bi dal tek fukki gelam su ngeen sanne su bant yi dalé gelam bi ngeen ray gelam bi su dalé xalé bi nak ngeen do xamné sa borom xamna lolu ñu taxawal abdullah taxawal fukki gelam wontale bant ba dal abdullah ñu doli fukki gelam dañu diko doli ba ma témer témer bobu nak bant ba la taxol mu dem ci gatt ci gelam yi mu nek ki wallahi ki la jotes mo dom yi kep ku bëgg rek nga jël muy nit ak ak rabat lepp luñ ci jaay dara ba lolu amé nak abdullah melni wéru badar wo ndax lepp bobu leer ak yoonte yalla mom sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci mom mi ngi tollu ci ñaar fukki at aminatu bi nga xamé mom lañ ko nara may mu ci tollu fukki at ak ñom ñet fekk nak mamam abdou mutalib bi nga xamé ne bam démé bu am makka mas na ñoo dem di ndokel bur yaman mo ilifon makka nak amon xex bo xamé dañ ja gañé bañ démé sayfi yatu ibnu yazan xol xamé kay nga xey nek na ci abdou mutalib mu ne ko ndax am nga jabar mu ne ko waaw mu ne ko ndax ci bani israël dal bok mu ne ko dédé mu ne ko gis na ci yow ndabal woyu ndawal bour gis na ci boy ak yoonte bi nga xamne mu ne ko bour bi wax na ma lu neex way bëgg na mu gën ma leral mu ne ko sa loxo cham moy ak kër ak bour dana gënne ci yow sa loxo ndey yor moy yoonte bi xey mo dess yoonte mu mi dem ci sa selle
waye lu ci mën di am ci bani israël dalay bok mune ba mune nak mune ko deg na lol bam demé né mu dal di tak halatu dal di takal ko bobam aminatu mi xey bo ya ñu bok nek ba ay mu dem mu takal ko abdoulaye fek abdoulaye su gene rek jigeen ñi top ko e abdoulaye kay da na suma ko ben yoon rek mu jox la téméré gi la yi xey mu lañu jotté won mom la mawlana cheikh rahim di tidit amma al haram fa lam ma tudno mu ne ko def lu haram mom de ma ko gënal ñew ne baye utal ma jabar wala mu ge mu yene di bitit suma gene rek jigeen ñi top mo di ma dogal ben fatimatu khazamiyatu bu xamaron bo xena ba jangon tere ñeeki gis na leer ak yoonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam nga xene nek na ci abdoulaye mo taxon mu dali ne ko kay ma joxe temeri gram de nga te dag man ben yoon ba mu xey nak lolu baye baye dal ci tekkal ko aminatu ci wéru rajab yag na ñu andil teranga rajab ci la yoonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam rañan waye rajab itam ci lañ may aminatu mo tay moy baye yoonte sallallahu alaihi wasallam ci lañ ko may abdoulaye ci la soso ci biram neem wa pare ci ko dalé rajab ba ci rabi lool moy juroom ñent wér nga xey mom la yoonte sallallahu alaihi wasallam def ci bir neem mo tax ba wéru yoonte bi feñé mo la na cheikh ibrahim di wax handi an li ibrahim la hilalu ilalun badali nazina jamalu mangi tokel ibrahim ndax wéram téruna te ku ne xamna ne baye wéru rajab ci la juddu waye nekete te ho so se té rajab ba ci rabi lool moy batini yoonte bi sallallahu alaihi wasallam nga xey ne ko na ci bir neem kon nak fe moy de ba bi moy am moy awolu be moy akhir rek wala bi moy zahir bi moy batin rek ba lolou amé nak ñoom mom sa ñoom ñi dal di jëbël ko ko bañ amé ñaari wër ak abdoulaye ne ko man kat damay dem ci medina su yëndu maggé ba yalla yoni ko fam na rek gadda ci medina fofu la bayam demon ay ñaayam fa ne kon bari na jaar ci la ko patte ne ko so gisé lolou ci lolou ki yakar na bayina ci yow lox ndax bi nga xamé ne abdoulaye biñ ko may aminatu su génné rek dal gis na nit ñi topu duñ ko na adama dafa nak malakai wala di dem ci fatimatu khazamatu ne ko ay yow ndaw soxal soona si la ma don garal ba dem lo ci wax mu ko tay ganar sax yalla lool moko sakka gelam man duma jigen ju bon gisoon na leer gi xé so bop la ko hinu won waye soti nga ko ci aminatu tay jaralu mo sakka na ci la xamé ne bir bo leer gi taxuma ci aminatu mu ne jabaram so gisé tolo ci mbiri ci gën nga dem ko sama bay mom na bam tewé tukki medina fo la dé rek dé am na yoon di mëna juroom ñen ak na yoon di mëna juroom ñen ti wér yi nga xamné nek na ko ci biir né dara wonu ko né biir la mu né du fébar du biir bu reuy du bañ lek du dara mom dal gis na na a day xey ci gën ngi gis gisatu ko rek dé lolu ci la xamé né biir la mu né waye ak wér wu té la ko dalé ci adam ba ci yoon té ay sa ben at wer bu nek dana ko ñew mu ne ko foma xame mu ne ko dama ñew ndokel la ya am sa nga way yeke way muju mu ne bam amé juroom ñetti wer nak rek fam suku diko juddu rek mu ne kéro gis na ay kemtan mu ne yalla daf ko huñel ba mi gis taxi israël ak sana wala man mom soye ba duma na fekke ne wasin bobu mu ne ben ak leer mo genn dal na tissal tassar ba ci makka waye gis nañ fepp bo xamé leer da na fa rek kenn ci kanu bi sa bay feñna ca mom yoon tuwa sallallahu alaihi wasallam mune yaayam aminatu mune gis na ay jigeen yo xamne dañu ku dum melni ay tandarma dañu rafet ba melni bani abdul mutalib mune len mune ñe mom la tigi mune len fu ngeen ma xame kenn ki ne ko man may fatima ma may ki aminatu bint bazaim fatimatu bint bazaim kenn ki ne ko man may mar imran ndey musa ñi gis nak ay ruhayni lañ mu ne lu taw ñu ne ko dañu yew bu ndokel la yaay wasi sa nga way ñeek way mu jere day mu ne fofu ni nga xamé xalé yoonu juddu sallallahu alayhi wasallam bo ko de ni xey no la xalé juddu xalé suy juddu da fay and ak deen mu and ak ben pep de leer la and ak xalé suy juddu da fay joy mom ba mi juddu joy do waye dafa dafa ne allahumma rafiq allahu akbar ba mo ba mi ñett yoon mu ne allahumma rafiq lana yow yalla yalla dama boole ci sant ci koy sene mom aminatu mune fim fukk diko jur xale mune xale suy juddu da fay and ak der waye mom dañ ko defal lepp lo xawé giñ ko defal bu ne ko juddu da fa rek nañu defal ko rek bam wacce ordu nañ ko gëtt ko nandal ko bam juddo def nañ ku ne suy juddu da fay jital bopam mom ay tankam la jital
mom wacce lim ci def rek moy def sujjo bu melni arab billahi bo xamna xamna yalla bam sikke manalim bina ko ni adina bi xol ci daralum asman baye mu yollu ko waral mu ne ku kawé lu ko rek lay xol te mom gis na ne li yalla bind ci adina bi asmana ci gëna ko rek lay mu ne fofu rek aminatu jaax la ci judd bu dum ranké wo kër bam juddo adina bi gis nañ ay ngene ay tum ranké yo xay musuñ ko gis duñ ko tuddé ay mu'jiza ndax dogut ak yoon way ay fon ma lañ ko tuddé moy gis nañ mbolem bayyi may mbolem rabbi ñom ñepp wax nañ ci ay lam ñu ñepp xam na gën na ci borom nek ne sa sangé way ñëk wu mu jiddu nak wulida muhammadu rabbul bayt abu talib abdul mutalib fam dem ci kaaba ga di ñaanal fekk dañ nako amilatu bi ci biir jigen mu ne fim jappandu ci kaaba ga di ñaanal yow yalla yalla nga may amilatu doom ju sedd xolam yow yalla yalla nga ko may doom ju xey doom ju ngeerem la mu ne dara waxuma lay jiddu na lu may ma gis kaaba gi di yengel di dañelu di fecc ay kaddu di ci joyene gën na ci borom neeg bi sa nga way jega way mu ci jiddu nak day ba lolu amé nak mom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu ne amilatu bam ba yaronte bi jiddo sallallahu alayhi wasallam mu ne gis na ay mina kon deg na ci ay nga khalifas mu ne ñine mom la tigi ñu sang len ko ñu sang ko baanam soy do ma sarbet bu wert mur ko ba dara fe ci mom ñine wëral len ko ci jeere ji ndax xedam tam ndax asaman ci tabe ci ko suuf mu ne yublen ko ci geey gi ndax xedam mu ci lab rek day yublen ko ci yublen ko ci suuf ci ndax ganta gi sax rek day moy aminatu jaxal lol wallahi quraish ñoo sagal jurul na do yo xamne kenn mu sa gis do mel non ci tar rek day waye jël lañ ko nekete wa ay malaka ñoko jël bu mu yag ñu delo ci ko bañ ko delo sé mom yaay moko jëk nampal bam ko nampalé kéro adina bi def na ay ki yo xamne makka ak makka ak kisra boba bu nga xamé né mom yëndu bu jiduna do xam ñaari wéx la waye ta xam farisma toj na fukki toj ak ñeent fukki do ra ñeent da nu ja ta tax na ma sa meji junne ak bur boy mo junne jabaram ak junne taram ak junne ndokaram ñom ño fay dekk tabax ba legi so demé baxda dang ko fek ya ay bi rek man na juroom meter tax moma ci la bur ba dekkon waye kerek bu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yiddo kerek la toj fukki toj ak ñeent fukki do ra ñeent dal di daanu ci bobon yakuna amon nañ kay ko xamné ci lañ defon centre bi ne ñom faris ñu rubiné mustan ci waye kerek bu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jiddo kerek la nga ci ba melni dañ fa tar sawara fekk itam amna ben mom amna geej go xamné moy bu hayrat sawa ci lañ doon def senu bi ne mom itam mu dal ni ci faris ñom safara lañ daan jaamu gis nañ safara leer ngi ne mom moy yalla mom lañ daan jaamu junne at ma amon na junne xam kat ak junne jume upp kat da bim tal bi mustafa waye kerek bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jiddo kerek la fay ba mel dañ jaa soti nox rek bur ba nak abdul masjid bur ba non xamne moy buri kisra mu kewet ci la kewent kewent dam gu tumuran ga moy gis na ay yaram yo xamne ñi ngi war ay gelem ay fas ki yo xamne ñi nga tak ay cembal duggu nañ ci faris jar nañ dajla ak fura ba duggu ci bir faris mu dajale ay xam tam ñi nga xamne ñoom ñoy ki gisana kat yi ni len man de dama am kewent ko xene ba tumuran ga waye du ma wax kenn lu ma kewent dama bëgg ñu wax ma lu ma kewent am koy fajj ñe ko lolu kenn mënu ko def ci ko suuf lu may sotti wu ma xamne mo ci xam wala ci qimu saadata mu ne o jarafam gi nga xamne mo moy ministre premier ministre bo ko mo tuddu abdou masih mu ne ko abdou masih kay demal ma ci gisana kat ba mu war gi lan ko gaaw mo la ñi netti mu ne abdou masih abdou bam deme ba ag nak fek sotti wu bay mu ne jëm la jo xamne yaram yar kañ mi rek mo ci am yax li ci resif aw suuf la wax ni ko yam def ci pagne dundu na ñetti téméré ak daana wax ne ay xam xam yo ne yaram gis nga ñoo fi gëna bëer waye da am ko nit ñi ci ñoom da na di ak téré bo xamne ci lay yaay ñoro ci man ne suma ko fekk won da ñaay ndek mom ba nga xamé ne abdul musseh dem na ci satéw tim ko fekk ci satéw nga sa bok dé mu nuyu ko fayu ko mu nuyu ko fayu ko sa dukay beyti mu ne tifet ay batam ne abdul musseh ata ila jawal masih abdul masih ñew la ci gëm gu gaaw wa aqbal wa qad aqbala ala sadiq
muné mi ngi djublo ak sotew way sotew do dara ci sam sam do dara ci sotew rene muné ko arsalaka maliku sasan buri kisa al mushar mo la yoni lim ci khaqil iman ndax tax mu togn mi waxu modu niran ak safara sufayfi muné ko nan luy dik dik na abdou muné muné ko dess ngeen fukki mbour ak ñent moy fukki tojjo yeen yeen rene ci mu wara faal dal di jeex ki indi sharia bu ñew ñew na muné ko borom et ko nak ngay defay tan la yu sandi ko ci gannaaw ñew na ko ko nam su ñewé sen bour di daanu abdou masih dal di ñew bam ñewé netti ko kisa mushirwan muné ko lol day jottagul fukki bour ak ñent bay muné way fukki fukki ci fukki bour yi ci fukki ali ra la ñom ñep ñu dal di der bu ñent ñi ñoo ci talalu ba ci yeestu jurta mom ci jabarim ñu omar ibn khattab koga mom mo ci mujj rek day ci la tan daane nguri faris goga nga xamne bu yoonu bi di gata ay ci buntu sura khatib ibn malik moko rom mo mok yoon abu jahl nek ku andi wayonte mu du nak mu de rek xeyni hayat xeyni alay bi tay di alay yitt nañ la ci jox rek day asaka ñom ñepp yi daal ku dem nak li mom non nak dafa gis dafa mënon nak gis ay tank mu gis yoonu bi sallallahu alayhi wasallam waye su de ba pour fasam rek yoonu bi sallallahu alayhi wasallam ne sura khatu ne fas ni suuf ci teel mu sura khatu su ko ne suuf ci teeko mu jaar jaar mu ne ko baye ko bam defé yoonu ñu téwa mu ne ko defé ma yo ya yoonu bi nga xamne mom mom la nit ñi wax de ne mu ne ko waaw mu ne ko sura khatu lo xam ci bis bo xamé na daane ngu rek faas gi mu ne ko ak sore yow nga xamé da nga ragal say noon ba nga xamé ya nga dugg ci ay fu dëngé dem boba faas moy de bu ñu xamé mo développement ci at ne rek de waye yoonu bi sallallahu alayhi wasallam su lo xol sey bu nga fay ko ba rek ne mu daali ne ko suñ man yox suma jaar bi yoonu fi ba fa nga jëm fo joxe sa jaar bi rek dañ la jox mu ne ko man dama bëggon so dugal ci l'islam mu ne ko lool mom man ko boko mu ne ko kon sax yamal yak sa jaar won soxla wala ba lool amé nak sallallahu alayhi wasallam yalla fofu la mom yoonu bi sallallahu alayhi wasallam ba lool amé nak bam juddo mitu mu ranké la nam ko mitu mu ranké la ni manke hay dum dum rankila ci qissa bu guddu ba mom yaram ku aman dom rek ci makka da ngay dem yobbu ci ben taif mu yami rofa ndax waye nak mom yeral bu sallallahu alayhi wasallam bayam dafa def mu demé def amna ñaari wër ci bir ndem kerek bu juddo fukki gawa joge nañ taif ñew dibul ci gune ñampal ku ñew rek ñam leen dom ñi ne ko dom ji ñi am de jirim la ndax bayam dafa de ñi ne ah ñu bëñu bu ko xane bayam ngi dundu sa fe fe nali dalim mu ñaara ñom ñep suma bi nga xamé ñom ñep ñu dalim bañ juroom ñeent yep ci albam dess nga xamé mom moy halimatu sadiya mom mo ci gëna la ñak ndax war nga gëlé mom kim waron dafa lapp ba nga xamé man dem mu jëñew mu né la rusna ak sumay mbokk ñom ñep ñu yow bu ay xamé man dela lu xoy neen ñew na amina tu jox mako amina su ne ko gune gi kat baay ak dafa dé mu ne ko wa baxna mu dal di jox ko mu ne ko ma nga tedd ci ko ba mu ñew tim ko rek ne bu pet daw ne ko gi ko ne ñew mo ko e moy na mu ñew er ko jox ko mu wuf ko mu jox ko ndey jor wer ndey jor mu namp bam jeex mu jox ko ndey jor jam moy mu bañ mu nax mu bañ bay mu ne nga jangale sharia du xadi xam na le jigen ji koy nampal du ndeyam kon nak li mam moy mu nan ben mam ben bay ben bi mbokam rek non la ay jiko mel surtout su suñu ko guddi ge may dana ñu wax leen ci ay jiko yaronbi sallallahu alayhi wasallam اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق نازل أقرى قراد إلى صراط مستقيم علي القديم آل عظيم يا رجل ما